asalaamaaleykum benn waxtu moo jot ci suñuy studio moo jot it ci bànqaasu seen rajo yi ne ci biir diwaan yi bisimila leen ci xibaaru njolloor yi mbirub Ousmane Sonko bokk na ci li ci gën a fës mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr militant ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci mbir mi nag te ñu tegoon leen loxo ci diggante ajjuma ak gaawu ba léegi ñu ngi ci loxo yoon loolu nag rëccul benn yoon kii di Momar Thiam bi ni nguur gi daal da caa wanegul fit ba war wala boog taxawu ca taxawaay ba war moom la nga xam ne xelam daa màcc jëm ci wàllu communication politique moo doon gànnup émission objection ci dibéeru suba si teg bi ñu teg loxo ñenn ci militant ak ñiy jàppale Ousmane Sonko ci mbir mi nag moom bokk na ci kii di secrétaire général bu CUSEMS authentique di Dame Mbodj ngir fësal seen ñàkk ànd ak teg bi ñu ko teg loxo waa G20 ne daal ëllëg ak jàmb dañuy dem ci ab grève te altine gi nag dañu ko méngaleeg bés boo xam ne daal du doon bésu mbégte ci jamono jooji it jàngalekat yi fare ak Ousmane Sonko di yëglu fële ca Ziguinchor ñoom i daal bëgg ñu teggi loxo ñëpp ñi nga xam ne dañ leen teg loxo ci mbirum Ousmane Sonko boobule juróom-ñaari doomi aadama ñàkk seen bakkan ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi malaat yu yees ñëw yokku ci ñi amee woon mbas mi juróom-benn fukki malaat ak ñaar sonn lool ba ne ci Sowétas mooy tolluwaayu mbas mi ci dibéer bi ñu ne dinañ ci toftal xibaari biti réew ak xibaar yi tàggat yaram li ci gën a fës nag di tey ji la ci wàllu Ligue 1 bi ñuy jeexal tey ji ci dimanche gi Génération Foot dana jàkkaarloog waa Jaraaf muy daal match bi gën a am solo bu ñeenti waxtu jotee lay am soxna Marie Rosalie Ndiaye dina teew ci biir xibaar yi ngir fàttali ñu li gën a fës ci wàllu xibaar ci ay bés bi ñu ne te mu jëm ti jeex Assane Thioune la ñu ciy àndal. Habsa Elimane Wane. asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaaru njolloor yi ci rajo Sud FM ni ma leen ko doon waxee li ci gën a fës bokk na ca mbirub Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñi nga xam ne nag ay militant lañu wala ñi nga xam ne daal dañuy jàppale Ousmane Sonko ci mbir mi te ñu tegoon leen loxo ci diggante ajjuma ak gaawu bi ñu génn daal ba léegi ñu ngi ci yoxo yoon loolu nag rëccul benn yoon ki nga xam ne xelam daa màcc jëm ci wàllu communication politique di Momar Thiam moom mi nga xam ne moo doon gànnup émission objection bi leen El Hadj Baye Omar Gueye di dégtal dibéer bu ne nee na ci mbir mi daal doxalinu nguur gi jaaxal na ko si ndax da saa wanewul daal fit ba war wala boog doxalin ba war jëmale ci loolu le déglu ngeen ko sànq ci xibaaru français yi mun ngeen ko it teewluwaat saa yu leen neexee ci site bi di sudfm seen radio.com ñu des ba tey ci wàllu ñi nga xam ne ñu ngi leen teg loxo ñenn ñi di ay militant ña ca des di ay activiste wala ñenn rek ñoo xam ne daal dañuy jàppale Ousmane Sonko ci mbiram ak Adji Sarr ginnaaw gu ñu muree malaanu kiraayam kenn ci ñoom di secrétaire général bu CUSEMS authentique di Dame Mbodj ba fi mu toll nii mi ngi ci loxo yoon bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moo nekk ci boppu G20 bi nga xam ne CUSEMS authentique bi Dame Mbodj jiite la bokk ñoom daal nee nañu dañuy dem ci ab grève altine ëllëg bi muy benn fan ci weeru mars teg ci daal dañ ko duppee li ñu tuddee journée noire ñuy soññ syndicat yi daal ñu jug taxaw tem jàkkaarloog nguur gi Mouhamadou Tamba la tudd ñu déglu ko ci jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye. donc samedi bi dañoo yeewu dégg arrestation collègue jàngalekat doon également suñu camarade syndical ñu bokk G20 mu doon aussi également secrétaire général bu CUSEMS authentique mais it également mosoon na fi nekk coordonnateur national bu G20 maanaam Dame Mbodj boobu arrestation dafa ñu yokk si yeneen arrestation yi nga xamante ne amoon na fi te ñu ngi ko ne di wéy maanaam si jàngalekat yi jàpp nañ ay jàngalekat aussi wala feneen mu ñu yokk si li nga xamante ne moom mooy njàppum arrestation arbitraire bu ñu def aussi si kaw camarade collègue et Dame Mbodj alors G20 dafa jàppani ak lu mu manti doon quelle que soit raison yi ñu évoqué yooyu raison G20 mënu koo dëgg mënu koo nangu parce que xam nañu ni constitution Sénégal moo mayee droit manifester ak droit bi nga xamante mooy ku nekk nga mën a am sañ-sañ nga mën a am sañ-sañ wax li nga bëgg a wax xëy na ak ni nga ko war a waxee bu fekkente ne du am lu muy gàllankoor si réew mi te gisuñu fi fenn li nga xamante ne tey jaroon na ñu jàpp Dame Mbodj comme ni ñuy jàppee également ñi nga xamante ne jàpp nañ leen si seen kanami élève humilié leen si seen kanami élève yóbbu leen mel ni ay mala moo tax G20 dafa def jàppani li ëpp tuuru te am na lu ñuy teg si dondu jàngalekat yi war ñu ko continuer seetaan bi tax na G20 mu ngi méttitlu li nga xamante ne moom lañ teg jàngalekat yi tey maanaam muy Dame Mbodj mu ñuy jàppani ak yeneen jàngalekat yuy jàpp si du leneen fekk leen si seen
manifestation yi doon def wala leneen te droit Sénégal maanaam constitution may leen ko ak toroxal bi toroxal yeneen jàngalekat yi ñuy téye si yooyu condition moo tax ñu ngi exiger ñu libérer si saa si te bu mu am benn condition bu si yokku ñu libérer si saa si SG Dame Mbodj GV mu ngi masawu SG Dame Mbodj ak bépp enseignant bi nga xamante ne jàngalekat bu ñuy téye si maa tey moo tax bi mu si yem GV mu ngi décrété na pour lundi bii di ñëw maanaam lundi 1er mars 2021 benn grève bu 24 heures pour ñu libérer si saa si daar ñu mën a libérer maanaam SG Dame Mbodj ak bépp enseignant bi nga xamante ne jàppale na yow si wàllu politique wala leneen. G20 mu ngi déclaré aussi journée bu lundi bii di ñëw 1er mars journée noire. ki doon àddu ñuy teewlu mooy Mohamed Tamba jiite G20 bi nga xam ne Dame Mbodj bi ñu teg loxo di secrétaire général bu CUSEMS authentique ca la bokk ñu fàttali ne ñoom ñoo ñu le ngir ñaawlu teg loxo bi ñu ko teg loxo ñu ngi soññ nguur gi ñu teggi ñi ko téye daal ñu teggi loxo ci moom teg ci it daal ëllëg ak jàmm di benn fan ci weeru mars bi dañuy fas yéene dem grève ak it daf ko daal journée noire maanaam bés boo xam ne daal xol yi ak duñu naat benn yoon ñu wax ba tey ci teg loxo bi ñu teg loxo kii di Dame Mbodj kii jiite nag instituteur du Sénégal bokk ci FEDER it moom it lenn la bëgg moo ñu teggi ko loxo ca Thiès bi mu ne moom Moussa Diène nee na daal tiit na lool ndax daal gis na ne ak yelleef doomi aadama yi daay ñuy salfaañe bu baax a baax moo tax mi ngi soññ ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi nekk ci mim réew daal ñu jug taxaw tem Moussa Diène ci micro Babacar Ndaw mais dama ne li ñu wax dafa leer nañ lii benn démocrate mënu ci ànd benn républicain mënu ci ànd réew du ni lañ koy yoree jàpp nit ñi di bundaxatal nit ñi di ñoñantal nit ñi di piétiner li nga xam ni mooy droit doomu aadama yi les droits les plus élémentaires liberté bu fi nekk nga confiner ko confisquer ko ni kenn du fi waxee kenn du fi jàmbate kenn du fi saxate kenn du fi ñaxtoo li nga xam te ni li moom la constitution bi nday sartu ndayu réew mi may doomu aadama yi nga ne leen kenn du ko jël mais dans quel pays sommes-nous mais il faut que ça s'arrête mais ñu ngi bëgg a sonn notre liberté notre droit ñu ni kenn du ko fi waxee kenn du ko fi ku saqat sax ñu jàpp dugal ci kaso bi quand même réew kenn du koy tabaxee ci nii ci violence ci persécuter nit ñi ci torturer nit ñi terroriser nit ñi ba nga xam ne kenn ñematul sax kenn ñematul wax ñun loolu la ñu wax ñu ne le camarade Dame Mbodj il n'a fait qu'exercer son droit constitutionnel constitution bi moo wax képp ku nga xam ne bëgg nga dox ci jàmm ak salaam da ngay bind nga yëgale ko nga dox sa dox ci jàmm ak salaam mais lui il faisait que ça ñu jàpp ko tey jii mel ni ku yor ganaar sànni ko ci biir kaso bi comme ça c'est un responsable c'est un leader d'opinion son seul tort a été de porter une opinion de se battre pour que cette opinion mun a jàll mu argumenté ko fu mu mënti toog kenn mësu ko dégg muy woote fitna woote ay il a toujours dit non réew mi ñun duñu nangu kenn du ko taal bu mel noonu xam ne jàmm ak salaam lay wax moom lay woote li muy wax lépp lu baax ci bari lu mu rëy lépp aussi jàmm ak salaam ci la ko basé mais quand même on ne doit pas le persécuter à ce point il y a un minimum dans ce pays. Il faut pas qu'on installe ce pays-là dans un précédent bu dangereux. Je pense que jot na tey jii nit ñi xam ni il faut que les gens sachent raison garder le camarade Dame Mbodj dañ ko war a bàyyi nu mu gën a gaawee en tout cas c'est ce que nous réclamons nous en tant que camarades syndicalistes donc nit ñi duñu nangu ñu koy jël di ko pomte di ko teg lu nga xam te lii fondamentalement loolu jaaduwul il faut que les gens arrêtent dañu bëgg daal nu mu gën a gaawee le camarade Dame Mbodj ñu libéré ko mu delluwaat ci njabootam en tout cas c'est la position de la CIS c'est la position des sympathisants de la CIS c'est la position des syndicats yi nga xam ne véritablement xam nañu état de droit ni la war a doxee recul démocratique yi mënutuñu ci ànd mënutuñu ci continuer il faut qu'on respecte ce pays il faut qu'on respecte les gens qui habitent ce pays. Moussa Diène la woon jiite kuréel bi ëmb instituteur yi nekk ci Sénégal bëgg ñu teggi loxo kii di Dame Mbodj keneen ku bëgg it ñu teggi loxo ñëpp ñoo xam ne dañ leen teg loxo jëmale ci mbirum Ousmane Sonko mooy jàngalekat yu Pastef fi nekk ca Cigi Coor ñoom daal ñu ngi ñaawlu yooyu leen daal nañu fexe ba teggi leen loxo ni mu gën a gaawee yemuñ ca ñu ngi it sàkku ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci région Bët Saalum boobule it ñoom it ñu addu jëmale ci mbir mi ñu déglu kii jiite boobule mouvement des enseignants du Pastef Moussa Sané ci micro Ignace Ndeye. donc ñu ngi ñaawlu jusqu'à la dernière énergie li nga xamante ni Macky Sall mu ngi koy def ci suñu ay ñooñ mooy ñi nga xamante ni suñu responsable politique yu mu nekk di jàpp fu nekk Macky Sall mu ngi jàpp suñu ay responsable politique foo ko gis ku dem sa déposer marche mu jàpp la tout récemment suñu xarit Jean Biaye dem nañ ko téye ci école fu muy jàngalee ci lieu de service ñu ngi interpeller syndicats yi pour ñu wax ci parce que espace scolaire waroo fa dem ay takk der di dem di jàpp un responsable politique c'est surtout fi ngeen xamante ni foofu dafa nekk di jàngale foofu
ñu ngi dénoncé loolu te di naan syndicat yi war nañ ci wax. ñu ngi wax tamit tout récemment Dambo jàpp nañ ko. Macky Sall dafa tiit dafa ragal xamatul sax fu lu muy def te dama yaakaar ne ni moom na def ndànk rek parce que Ousmane Sonko fu mu jaar Ousmane Sonko dana dal ci kawam kooku mënu ci dara parce que Pastef les patriotes ñun duñu bàyyi tant que Macky Sall bayul ñun duñu bàyyi. Macky Sall wane na déjà Sénégalais yi bañ bu mu bañ Ousmane Sonko ak bañ bu mu bañ Pastef les patriotes parce que fii la bëgg a jaar ci complot bi nga xamante ne raté na ko pour faagagal Ousmane Sonko pour détruire son parti politique pour rey parti politique Pastef te loolu nag ñun duñ ko nangu ñun ñi nga xamante ne ñu nekk ak Ousmane Sonko duñ ko mës a nangu. ñu ngi naan Macky Sall na arrêté tant que arrêté wul di jàpp suñuy ñooñ ñi nga xamante ne mu ngi leen di jàpp di leen di tëj ñu ngi naan Macky Sall na loolu deñ na bay loolu te ba pare ñëpp képp ku mu jàpp Macky Sall na ko bàyyi ñu ngi lancer un appel autorités yi nga xamante ni kilifa diine yi ak aada yi ñu war ci wax pour que Sénégal am jàmm pour que ñu nekk ci Sénégal bu am jàmm parce que ñun jàmm rek la ñuy àndal. surtout autorités religieuses Casamance ñu ngi leen di lancer un appel ñu wax ci pour que dal am ci dëkk bi parce que dëkk bi baa ngi tar ci affaire bu ñàkk fayda affaire u viol bi nga xamante ni amul. ñun mouvement des enseignants ñu ngi continuer di dëgëral suñu ànd ak Ousmane Sonko di koy jàppale ci épreuve boobu. Sud FM. ñu wax jëmale ci tolluwaayu mbas mi ci dibéer bi démb ci gaaw gi xamle nañu ne juróom-ñaari doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi malade yu yees ñu lokk ci limu ñi ko amee woon ba noppi juróom fukk malade ak ñaar sonn lool ba ne ci service de réanimation yi maanaam Sowétas loolu daal waa ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram siiwal tey jilee ci li jëm nag ci campagne de vaccination bi ki di directeur de la prévention du docteur El Hadj Mamadou Ndiaye mi nga xamle ne ni ko dooree talaata bi ñu génn nag fi mu toll ni daal liy tollook ñaar fukk ak juróom-ñetti junni doomi aadama yu teg juróom téeméer ak juróom fukk ak ñett ñoo jot a ñàkku ba tey ñu déglu docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. ci ñaari junni ak ñett téeméer ak juróom-ñetti test yi ñu def ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom ñoo ci positif am nañ ci juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ñoo xam ne ñooy cas contact amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew am nañ ci téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent ñi nga xam ne ñooy cas ñu tuddee communautaire ñooñu nag seen lim nii la tëddee ci ndakaaru ak li ko wër am nañ ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett ci Dakar Plateau juróom-benn ci Mariste Diamniadio ak Kër Massar ñeent ci Jëppal Rufisque ak Liberté 6 ñett ci Parcelles Assainies Grand Yoff ak Pikine ñaar ci Castor Liberté 2 Mermoz ak Cité Taco benn ci Médina HLM Fass Grand Dakar Cité Isra Sicap Karak Amitié 2 Ñaari Tali Liberté 4 Mamel Sicap Foire Cambérène Cité Mixa Cité Soprim HLM Grand Médine Sébikotane Cité Fadia Jaxaay Zac Mbao Grand Mbao Kër Mbay Fall Cité Sokosim Cité enseignant ak ñaag ci région yi am nañ ci juróom-ñeent fukk ak benn fukk ak juróom-ñaar ci Thiès fukk ak ñaar ci Mbour juróom-benn ci Kaolack juróom ci Ngaparou ñeent ci Sokone ak Tivaouane ñett ci Kébémer Kédougou Louga Saly Popenguine Thiadiaye ak Touba ñaar ci Porokhane Tamba Mboro ak Bambey benn ci Diakhao Diourbel Foundiougne Joal Kolda Nioro Pout Saint-Louis Sakal Sédhiou Sandiara Ndiassane Morola ak Ziguinchor ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ci malade yi ñu entré woon wala ñi nga xam ne ñu leen doon topp ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu si yàlla àndee juróom fukk ak ñaari malade ñoo nekk réanimation juróom-ñaari malade ñoo ñàkk seen bakkan bu su démb gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février mi nekk ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba Sénégal wàññi na fanweeri junni ak ñeent ak juróomi téeméer ak ñaar fukk ñoo xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji ci ñooñ ñaar fukki junni ak juróom-ñett ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent wér nañ si juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ñàkk seen bakkan mu des ñeenti junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ak ñett si lalu hôpital yi ak malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi bi ñàkk yi dooree ba léegi jot nañu am ñaar fukki junni ak juróom-ñetti junni yu toftal juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett ci nit ñi nga xam ne jot nañu ñàkku
doon àddu ñuy teew lu mooy directeur de la prévention du docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. ñu wax ba tey ci xeex bi ñuy xeex mbas mi jaarale ko ci ñàkk yi campagne bi door na ci département bu Malem Hodar foofu nag préfet bi moo jiite woon mbir yi waaye maire bi la ñu njëkk ñàkk foofu lay jëmale ci wàllu mbas mi municipalité nag mi ngi daal jàppale bu baax a baax waa Kër Docteur ci dem bi ñuy dem ci askan wi nga xam ne ñoom la ñu tànn ngir ñu wal leen ñàkku ci mbir mi jox leen ay carburant ak li ñuy xeetoo ñu déglu si maire bu Malem Hodar Abdou Ndaw lay wuyu ñu déglu ko ci micro Mamadou Camara. ñaan nag nit ñi ñëpp ñu ñàkku ji xam ne lii yëpp pour aar doom aadama ji la ñan ñoo war a ñàkku ñan moo war a ñàkku docteur nag biñ ñëwee gannaaw bu ñu dalanee bàyyi nañu ak kenn ci agent bi muy benn infirmier Diène mu génne présentation wan ñu diggante yan at ak yan at la ak ñan ñoo ko yeeyoo ak ñan ñoo xam ne ñoom lañ ko joxagum priorité pour le moment ñu rafetlu nag taxawaayu excellence président de la république ci li nga xam ne def na ko mu ñaaxal nag collectivité territoriale yépp ñoom itam ñu gën a taxaw pour dimbale leen gën a appuyer personnel santé ndax kat lu ñëpp ñoo mën a jóg ñëw ci centre de santé bi ñàkku si loolu tax na maire Malem Hodar bi ma jël engagement ne dotation bi ma doon joxe at mu ne mu dem centre de santé jotewul dara bii benn appui personnel boo xam ne bëgg nañ ko def exceptionnel bu dem ci junneey litre yi gasoil dolliwaat ko centre de santé pour oto yi nga xam ne dañu war a déplacer wu ñi nga xam ne ñu ngi nekk dëkk ay 2 kilomètres 3 kilomètres 4 kilomètres ba 5 kilomètres ñu mën a am unité mobile boo xam ne mooy dem di leen fekk di leen ñàkk loolu daal moo doon solo si li nga xam ne moom ñoo fa daje woon ñu rafetlu ko lool gërëm leen gërëm son excellence gërëm le médecin chef mais gërëm aussi le préfet du département de Malem Hodar ci disposition yi nga xam ne heure bu ne mu ngi koy jël ak heure bu population bi jógee rek. ki doon addu di Abdou Ndaw di maire bu commune bu Malem Hodar nga xam ne door nañu campagne bi jëmale ci wàllu ñàkk yi ñu jógee ci kaw la nga xam ne yéen a ngi déglu ci 94.6 jàll ca Ndar Géej ngeen ñuy teewlu foofule ci 93.2 wax ci liggéey gi nga xam ne nag moo am ci ay chantier yu bëri yoo xam ne ñoo fare foofule ci Ndar Géej bu ñu sukkandikoo nag ci jaraafu dëkk ba di Mansour Faye ne fileek décembre 2021 njeexteelu at bi daal yooyu les chantiers yëpp dana pare bokk na ci esplanade bu Pikine maison de l'île ak lépp lu jëm ci wàllu assainissement foofule ci Ndar Géej ñuy déglu Mansour Faye ci micro Yves Tendeng. tey jii ànd naag waa commune bi yëpp pour ñu def tour chantier yi xam nga nag chantier yi nekk na rek mënuñu ko ci benn fan mais dañ ca tànn yenn rek yoo xam ni tey ci maanaam bëccëg bi lañ ko tàmbali di visiter bu ci jëkk mooy au niveau de Pikine foofu nag dañ fay def esplanade def ay terrain yu ndaw yoo xam ni basket multifonctionnel donc buñ ko defaree da nekk lu am solo loolu nag ba ñu jaayee ferraille pont Faidherbe ci la ñu amee koppar ñu ngi jaayee ferraille ba toll nañ ci environ 140 millions de francs CFA ñu lancé appel d'offre ku gagné marché bi wéeree dana ko defar autour de 92 millions de francs CFA gis nañu entreprise dana tàmbali ba ñu fa jógee ñu dem maison de l'île ñëpp xam nañu état bi moo ko financé à hauteur entre 400-500 millions de francs CFA te gis nañu liggéey bi entreprise bi fi la ñetti weer tout au plus bu neex yàlla dana livrer chantier bi am na lu bëri am na mini piscine am na boulodrome am na salle de spectacle am na restaurant def nañ ci ay salle polyvalente pour que ñu mën fa def ay karaté man sax daa fa dem entraîné fa karaté bu neex yàlla dañu fa jógee ñu dem quartier nord ñëpp xam nañu am na programme boo xam ni état bi boo ko financé ci 8 milliards programme bu ñuy wax assainissement de l'île de Saint-Louis xam nañu lii donc lépp loo xam ne assainissement la dañ ko defaraat au niveau de l'île toute l'île de Saint-Louis yi sew yi lañ def pavé yaate ñu def fa goudron gis nañu nord pratiquement te yëpp pare na ñu ngi continuer dem sud loolu travaux yooyu bu neexee yàlla avant 31 décembre travaux yi dana pare parce que île aussi dafay bénéficier wu les travaux du programme de développement touristique koppar yi nga xam ni état Sénégal moo ko lépp au niveau de l'AFD France permettre ñu defar la place Faidherbe nga xam moo tudd léegi la place Baye Ndar defar aussi l'avenue Jean Mermoz defaraat maanaam même place Pointe-à-Pitre dana ko defar te loolu gis nañu travaux yi nu muy avancé fii léegi at mi balaa muy jeex travaux yëpp dana pare bu neexee la am na yeneen programme yoo xam ni dans le cadre du PACASEN mairie bi bu neexee yàlla dana ko def
addu ñuy teewlu mooy jaraafu Ndar Géej di Mansour Faye doon dellu si chantier yi nga xam ne moom la ñu sóob foofule muy xamle di dalal xel ne fi lekk njeexitalu at bi daal yooyu chantier yëpp dana pare ñu jógee ci Ndar Géej ñëw fii ci Tëngéej ci Ndakaaru wax wàllu fonction publique ginnaaw fukki fan yoo xam ne dañ leen doon tàggat ñi nga xam ne ñoom lañ nar a jël bees ci fonction publique bi ci jeexital ay bésu lañ doon jot seeni diplôme ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique di Mariama Sarr nag nee na daal nañu gën a bàyyi xel liñ leen di xaare ñoom ñi nga xam ne ñooy teewal administration fépp ci réew mi Denisia Samb. ñaari ay bés yoo xam ne dañ leen a tàggat ngir ñu xam nan la administration sénégalaise di doxee formation boo xam ne nag tax na 200 recrues yu bees yi ñu tàggat leen ci biir armée bi ay agent yoo xam ne ñu ngi leen recruter ngir secteur mbay mi napp gi ak càmm gi waral ñuy xamle ne pare nañu ngir dem liggéey fépp ci Sénégal. Gora Kandji ñi am ni dañ koy sant yàlla ndaxte ñun rek ñoo nekk fii ci Sénégal fekkente ne yàlla dañu may ñu tànn ci biir 16 millions de Sénégalais ñu war a représenter Sénégal représenter état bi partout sur le territoire national loolu suñu mbette la waaye nag on a pris la conscience que ni ñun tey fu ñu woowee rek Sénégal war nañ ko teewal dem liggéey armée bi li muy liggéey parce que am na valeur yoo xamante ne civisme am na valeur yoo xamante ne responsabilité am na valeur yoo xamante ne def nañ ko ci ñun te wóor na ma ni promotion bi ma gis ni ñun dinañ leen waatal ne ni di leen jëlal garantie ni fuñ ci Sénégal dañuy dem ndaxte ay doomu réew Sénégal ñoo fa nekk gënuñu leen. ba mu jëlee kàddu jëwriñ bi ñu dénk wàllu fonction publique Mariama Sarr ñëwoon buur xew-xew bi woon na leen ci ñu bàyyi xel bu baax a baax ci lu waral ñu teg leen fi. agent bi naka la war a mën a comporter woo bu demee ba ñu jox ko service mu commencé liggéey ñu tudd ci déontologie tudd ci éthique mais tudd ci li nga xam ne mooy mécanisme yi nga xam ne jumtuwaay yi nga xam ne ci administration agent bi war ko xam pour que usager bi bu ñëwee jàkkaarloog moom mu xam ne kii moom moo tax mu nekk fi kii daf ko war a toppatoo ci li mu bëgg muy affaire accueil orientation te loolu gis nañ ne dafa am problème ci hôpitaux yi ci yeneen service administration bi accueil posé na problème donc lii njëlbeen la mais formation yoo nga xam ne day continuer la agent bi daal nan la war a mën a def ba nekk agent bu mucc ayib boo xam ne moom la ñu soxla. ba jamono ji ñuy wax nag am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne jotaguñu seen acte bëbët boo xam ne yëgal nañu ko jëwriñ bi ngir mu andi ci saafara ci ni mu gën a gaawee. Tëngéej Denisia Samb pour Sud FM. Denisia ñu jógee ca Tëngéej ci dem fële ca Tambacounda foofu nag ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu emploi di xëy bi di Modou Fall dafa demoon daal ndax dañ fa doon teg benn kuréel goo xam ne daal day tax ba askan wi képp ku mbir mi soxal nga mun caa jot wala boog am ñoo xam ne daal dinañ la mun a wax yoon yi ngay jaar ngir mën a am xëy ñu déglu ko moom Modou Fall directeur de l'emploi ci micro Boubacar Tamba. suñu teewaay tey fii ci Tamba donc li ko waral mooy dañoo nekk di installer ay bureau yoo xamante ni nii day nekk bureau yi ñu installé ci région yi pour permettre à ce que population yi nga xamante ni nii ñoo nekk ci gox-goxaan yi mën a bénéficier wu ci service bi nga xamante ni moom la ñuy joxe au niveau de la direction de l'emploi te pour que loolu mën a nekk fenn fu nekk il faut ñu am fa teewaay boo xamante ni danañ gën a jege population yi jege boobu ñuy jege population yi danañu permettre à ce que incha allah ñoom ñu mën a am information yoo xamante ni yu fiable lay doon mais lépp lu ñu am ci soxla ci wàllu entrepreneuriat wala wàllu emploi aussi ñu mën koo am ci seen wet ndax service bi day doon service public de l'emploi donc loolu la ñu woowee mission locale pour l'emploi et pour l'entrepreneuriat. Tamba nag dañ fi installé donc madame Fatimata Ndiaye qui est la coordonnatrice de la mission locale moom ak équipe am yi fi nekk danañu permettre ñu mën a def liggéey bi nga xamante ne nii danañ permettre ñu am le maximum d'informations sur les demandeurs d'emploi sur les porteurs de projet mais surtout donc pour permettre à ce que population yi lépp lu ñu soxla mu jëm ci wàll moo xam ndaw ñi moo xam jigéen ñi ñu mën cee taxaw ci taxawaay bi mu gën a rafetee. boo gisee aussi ñu ñëw parce que njiitu réew mi le président de la République Macky Sall jamono yi yëpp day ñaax autorités yi ñu dem vers les populations loolu la ñuy wax territorialisation des politiques publiques te comme emploi dafa bokk ci service yooyu ñu jàpp ni kon pour ñu gën a mën a servir suñu réew pour ñu gën a mën a taxawu Sénégalais yi il faut ñu am benn présence ci localité yëpp donc loolu moo tax tey jii ñu ngi ci suñu 10e mission locale bi nga xamante ni nii fukkeel bi mission locale bi ñu installé tey ñu koy installé ci Tamba te yaakaar nañ ni bu ñu fi installé woo moo xam ndaw ñi moo xam jigéen ñi danañ mën a am ñoo xamante ni bis bu ñëwee ci bureau yi danañ leen mën a teg ci yoon bi nga xamante ni bu ñu fa jaaree danañ mën a am liggéey moo xam ñu wut liggéey bu ñu leen di fay moo xam ñoom ci seen bopp ñu bëgg demal seen bopp pour nekk ay entrepreneur donc bu mu ci mën a doon rek incha allah rabbi danañ ci taxaw.
xibaaru bitim réew. xibaari biti réew yi dañu koy door fële ca Tchad kenn koo xam ne nag dafa bokk ci kujje gi di Yaya Dillo bokk it ci ñi nga xam ne ñooy xëccoo bopp réew mi moom dafa xamal waa RFI tey ji ci dibéer gi ne daal dafa am ñu ñëw dal ci këram ba ñu bëri ci ñi ko wër daal wala ay jegeñaalem ñàkk ci seen bakkan ci suba si nag la ko xamal waa RFI ci mujjanteel ga nag ministre bi ñu dénk foofule ci Tchad wàllu communication teg ci yore kàddu gouvernement bi daal moom nag weddina loolu ba mu set wecc bu ñu sukkandikoo ci moom nee na daal du l'attaque këru kujje ki nga xam ne dafa bokk ci kujje gi foofu la wante moom daal ñaari yoon di ko woolu mu lank bañ caa dem bu ñu jugee ci Tchad ñu jàll ci Pape François tey nag ci dibéer gi dafa ñaawlu bu baax a baax teg loxo bi ñu teg loxo mu ñu réer seeni mbokk luy tollook ñetti téeméer ci ay ndaw yu jigéen yu toftalu fukk ak juróom-ñaar loolu nag mi ngi amee fële ca Nigéria Pape bi nag mi ngi ñaawlu loolu léegi ginnaaw gi mu doon amal maanaam ñaan yi muy amal dibéer gi ci Angelus ci place Saint-Pierre bu Vatican bu ñu jugee ci Pape François ñu jàll ca Iran wax wàllu mbas mi moom nag fi mu toll ni daal mbir yi doy na fa waar ndax fi mu toll ni ñi ci ñàkk seen bakkan toll nañu ci juróom benn fukki junni ci ay doomi aadama ñu fàttali ne dëkk boobu la nag di Iran ci Moyen-Orient bi mu faree ci àdduna gi daal mooy dëkk bi nga xam ne mbas mi sonnal na ko lool moo tax ci juróom-ñeenti fan ci weeru février bi ñu nekk daal la door lépp lu jëm ci wàllu ñaq askan wi ngir aar leen ci wàllu mbas moom le te muy jëfandikoo vaccin russe bi di Sputnik jot nañu waxtaanee wàllu tàggat yaram. tàggat yaram li si gën a fës bokk na ci 9e journée bu Ligue 1 sénégalaise match bi si gën a fës nag tey ji nar a am ci diggante Génération Foot ak Jaraaf ñu nar ko amal bu ñeenti waxtu jotee yeneen jongante yi nar a am it tey ji ci ngoon ci dibéer gi bokk na ci Njàmbur Tëngéej FC Dakar Sacré-Cœur dina jàkkaarloog waa SNEPS Stade de Mbour moom dalal wala boog jàkkaarloog Jàmbaar FC di jongante si biir yi mbokk US Gorée nag dana dalal AS Douane buñ jugee ci Ligue 1 sénégalaise ñu jàll ci Ligue 2 bi ba tey ci 9e journée bi US Wakam dana jàkkaarloo ko ngoon ci kanam ak waa Kër Madior Guédiawaye FC nara jonganteek Renaissance Linguère nara dalal fële ci Ndar Géej IJ Fatick jamono Fatick it moom it nara dalal Sonacos dinañ ci gën a dellu si ngoon ak équipe desk sport bi ak ñoom El Hadj Malick Ndiaye ak ndaw yi ñi teewal ci région yooyu nga xam ne daal wàllu Ligue 1 bi soxal na leen. fanweeri simili ak juróom-ñeent moo tegu ci benn waxtu ci njolloor bi ci suñuy studio mu yemoo ko fi ñuy yem ak yéen ci wàllu xibaar yi waaye balaa ñoo tàggoo ñu fàttali leen li ci gënoon a fës bokk na ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr ay militants yu bëri ak ñenn ñi nga xam ne ay activiste lañu wala ñi lay jàppale Ousmane Sonko boobu loolu ci mbir mi ñu teg leen loxo ci jamono ji bëri bi mu bëri nag rëccul benn yoon Momar Thiam bi ne nguur gi daal wu ca fit ba war moom mi nga xam ne xelam daa màcc ci wàllu communication politique moo doon ganu émission objection tey ji ci suba si bu El Hadj Baye Omar Gueye kenn ki nga xam ne bokk na ci ñi teg loxo ci mbir moom le di secrétaire général bu CUSEMS authentique di Dame Mbodj ngir fësal seen ñàkk ànd ak teg bi ñu ko teg loxo nag waa G20 bi nga xam ne CUSEMS authentique ci la bokk ñoom jëm ci ab grève altine ëllëg ak jàmm te yemuñ ca nee nañ it bés bi di benn fan ci weeru mars danañu ko tànn muy journée noire muy bés boo xam ne daal du ànd ak mbégte ci jamono joo xam ne it jàngalekat yi fare ak Ousmane Sonko ne fële ca Ziguinchor ñoom it di yëglu ne daal faaw ñu teggi loxo ñëpp ñi nga xam ne daal dañ leen teg loxo ci mbir moomule juróom-ñaari doomi aadama ñàkk seen bakkan ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom malade yi yees ñëw yokku ci ñi amee woon mbas mi juróom-benn fukki malade ak ñaar sonn lool ba ne ci Sowétas muy tolluwaayu mbas mi tey ji ci dibéer gi ci biti réew nag ki nga xam ne mooy Yaya Dillo di bokk ci kujje gi foofule di xëccoo it bopp réew mi dafa xamle waa RFI ne daal këram dañu ko l'attaqué tey jii ci suba ba ñenn ci ay jegeñaalam ñàkk seen bakkan waaye ministre bi ñu dénk wàllu jokkoo bi foofule yore it kàddu gouvernement bi ca Tchad di ko weddi nee na loolu yëpp amul kenn attaqué wul këram moom kay daa bañ a wuy ji ci ñaari yoon convocation bi nga xam ne moom la ko waa yoon def waxtaan ñi wàllu tàggat yaram ak
9e journée bu Ligue 1 tey jii la ñu koy jeexal ci dibeer gi bi ci gën a fës ci jongante yi nag mooy bi nar a am ci diggante Génération Foot ak Jaraaf. Marie Rosalie Ndiaye ñëw na fàttali ñu gën a fës ci wàllu xibaar ci ay bés bi ñu ne te mu jëm ci jeex ñu sant ko sant it Assane Thioune bi ñu ci àndaloon sant leen it gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen safoo rajo Sud FM di ko déglu saa su ne ci Sud FM www.sudfm seen rajo.com bu ñaari waxtu jotee ak jàmm dinañ leen tënkal xibaar yi bu tàkkusaan jotee nag beneen équipe teew fi ngir xibaar yi ni mu gën a yaatoo ci français ak bu 18h jotee ci olof d'abord ci 17h ak 18h en français ñu yendoog jàmm.